ñetti waxtu yu toftal fanweeri simili jot na sangam fii ci kippaangu xaatamul aashiqiina li gën a fes ci bopp xibaar yi. ak jogante ci joxe wi nu xibaari xaatam te ñi koy amal di Xadijatu Sey ak Muhammad Silla. ngantey tëral ku ne te buy ñëwit day bette moo taxit def na lu mësta def di mu almuhandis Ahmad Ba borom alamu tiqniya. ganu kippaango gi nekkoon alxatirul jolofi Saïd Nourou Ba ki ko doon dalal nekk Halimatu Njaay as-Suraya. delluwaat cosaan nekkaat ci li fi maam yi bàyyi woon te Cinderella doon ko amal doon ci feggoo ku naan Xadijatu Njaay ci keppaaru jigéen ñi. masuliyatul musaqaf te ki ko taalif di Ali Shariati muy téere bi ñu dëkk ñépp warees koo liir ci sembub taxaddi lil qiraa. li gën a fes ci social media te ki koy amal di Cheikh Massamba Mbacké. ñaareelu pàccu xibaar yi lañ ciy toftalal oustaz Tahir Fall mi doon waxtaane maamam jii di alqaadi Omar Fall te ki ko doon dalal di Fadl Mamoun Diop. yaatal geeg faram fàcce gi nis tuuti lay doon mbokk yi asalaamaaleykum. ci fukkeelu ayu bis bu kippaango xaatamul aashiqiin yamook bisub altine bi ñu xëyee ku ñu naan Muhammad Silla dikkaat nag ñun ci tënkal ñu li gën a fees ci kippaangu xaatamul aashiqiin ci làkku laraab bi mu paree tey itam ku ñu naan Sayda Xadijatu Sey moom tamit dikkaat nag ñun ci làkku wolof ca guddi ga moom lu fi mësta am moo fi am mu def loo xamee ne raar na lool ci boppam muy almuhandis Ahmad Ba borom alamu tiqniya moom mi nga xamee ne kat te joxe ngànt lu ni mel. ganu kippaango gi nekkoon Saïd Nourou Ba te ki ko doon dalal di as-Suraya ñu koy wax alxatirul jolofi ñu gënees koo xam ci Saïd Nourou Ba moo nekkoon ganu kippaango xaatamul aashiqiin talaata ji weesu mu nekkoon ndaw bari xam-xam lool jaar te itam fu ne rawatina nekk étudiant fële ca l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mu nekkoon jotaay bu neex jotaay bu am xam-xam delluwaat cosaan nekkaat ci li fi maam yi bàyyi woon di bu waxtaan bu doxoon ci diggante Cinderella ak Xadijatu Njaay ci kippaangu xaatamul aashiqiin nan ngay def ba sa togg du neex te doo jëfandikoo lii di fël-fëli tubaab yi lépp rek di nekk luy naturel lii de lañu Xadijatu Njaay indiloon fële ca ëttub jigéen ñi àllarba ji weesu. soxna Xadijatu Njaay indi ñu li ñu naan gorotin nag nekk benn garab goo xam ne mënees nañ koo bayee ci suñu biir kër muy verte nag waaye di ñuy jox guu bu neex ak xet gu neex ci booy togg waaye indi laatal nañu li ñu naan romarin moom tey itam di garab goo xam ne mënees nañ koo jëmbat ci suñuy biiri kër Cinderella doon ko dalal waaye mu amoon solo lool tey itam te neex lool rawatina ci jigéen ñi. al oustaz Caaroy Géey borom taxaddi lil qiraa dikkati nag ñun masuliyatul musaqaf te ki ko taalif di Ali Shariati mooy téere bi ñu war a dëkk ñëpp warees koo liir ci kippaangu xaatamul aashiqiin mu nekk nag jataay boo xam ne ñu ëpp ci groupe bi namoon nañ ko lool mu nekk lu fi gëjoon a am ndongo yi di ci wane seenu xarañte ci wàllum bind ginnaaw boo xam ne liir nañ téere bi ba noppi. li gën a fees ci ëttu Facebook ak WhatsApp ak Instagram ak Twitter ak yu ni mel ñu gën koo xamee ci social media te Cheikh Massamba Mbacké di ñu ko defal ay bis june. bu bàkk bi jibee rek ñu toftal ci ñaareelu pàccu xibaar yi ku koy xam moo la ko gën a xam moom mi mbokk ak moom muy maamam di al oustaz Tahir Fall mi doon waxtaane ki ñu naan Qaadi Omar Fall mbégte ak mberteel la kippaango xaatamul aashiqiina yeewoo bisub samedi ci sembuk Abirul Richa te ki koy amal di Fadl Mamoun Diop tey nag mu dalaloon gan gu mat gan ñu gën koo xam ci oustaz Tahir Fall di waaraate kat fële ca i rajo moom mi nga xam ne moo doon waxtaane maamam ji ñu duppee Qaadi Omar Fall mu waxtaan ak ñun ci xam-xamam ak yaatoom ak tey itam liggéey yu rëy yi nga xam ne sumb na ko waaye tey itam def na ko fii ci réewum Sénégal moom mi nga xam ne mënees nañ ne moo njëkk a taxawal ab université buy jàngale xam-xam fii ci réewum Sénégal alqaadi Omar Fall nekk boroom xam-xam dem tey itam fu bari géeju woon lool tey itam ci xam-xam yal nañu ko yàlla fayal alqaadi Omar Fall waaye tey itam al oustaz Tahir Fall moom mi nga xam ne moo woyofoon lool ba ñëw jàkkaarloog ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci xaatamul aashiqiin mbokk yi fii la ñuy ndar képpee xibaari xaatam ci kàddu gi Xadijatu Sey ci xarale gi alkajoor yi ñu leen ñaan rek di leen wéy di topp képpaangu xaatamul aashiqiin waaye lu may lool tamit ñu ngi leen ñaanal fanaanu jàmm.